Walfadjri, la voix des sans-voix. Merci à vous, chers téléspectateurs, chers internautes ak fidèles auditeurs et auditrices de la 99.0 ñu leen di dalal ci seen live bi nga xamante ne nag dañ leen koy amal tous les mardis bu ñett waxtu ci ngoon jotee ñu ci ànd ak kii di Moustapha Diop ñu dippee ko les lives de Moustapha ñu dalal ko sax moom Moustapha ñu ngi lay nuyu. Safiatou maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu technicien bi nga xam ne moom moo ñuy defalal place bi techniquement ba ñu mën fee def émission ci ni ngeen bëggee muy Baron ak toute l'équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk autour de Daour Diène di nuyu les Sénégalais yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew ak fu ñuy mënti nekk rek ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte di ñëw di àndaat ak ñoom ci ni nga ko waxee sànq jataay bi ñu tuddee les lives de Moustapha xam naa ne tur baa njëkkee noonu rek mais mënoon nañ ko soppi tuddee ko neneen mais comme ba ñu koy commencé man rek la woon tur boobu moo ko topp ba léegi et d'ailleurs sax doon naa wax jamono yële ñu weesu que di am na benn téere boo xam ne dañ ko doon defar. téere boobu li ñu ci jublu mooy live bi nga xam ne yëpp man doon naa ko def pratiquement depuis 2021 wala 2022. ba 2024 bu ñu duggee ci élection présidentielle ba niñ ci génnee. lépp dañ koo dajale def ko ci benn téere. téere bi pare nañ ko. ki ko war a préfacer jox nañ ko mi ngi ci loxoom jamono ji. su ci paree rek incha allah dinañ ko ni ñu koy waxee sax dinañ ko sotti. wax sénégalais yi fan lañ ko mën a amee ak ci yenn condition lañ ko mën a amee. nga xam ne téere la boo xam ne damay wax ne man dama ko déjee ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk di ñu seetaan à travers la chaîne YouTube Walf TV parce que bu téere bi amee ñoom ñoo tax. ñoom ñoo ñuy topp di ñu seetaan saa su ne ak jamono ji muy gën a yokk. donc on a senti le besoin et le besoin su fekkee ne sentir nañ ko rek incha allahu rabi dañ koy def ci nu mu gënee liñ ci jublu nag mooy liñ ci waxoon yëpp. nit ñi mën koo téye seen loxo xam ne lii waxoon nañ ko ci jamono sànq am na ci yoo xam ne niñ ko waxee woon noonu la demee. am na yoo xam ne niñ ko waxee demewul noonu mais loolu lépp mi ngi ci téere bi incha allah su génnee rek dinañ leen ko àgge. su ma juumul sax titre bi mi ngi tudd Ousmane Sonko de l'ombre à la lumière. Les chroniques de Moustapha Diop. incha allah mais xam naa ne ci fan yi ñu jëm rek Safiatou bu sottee dinañ ko yeggee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy nekk di ñu seetaan saa su ne. parce que téere bi seen téere la d'abord. donc balaa ñuy laaj la peut-être thèmes yi nga xamante ne moom nga ci aborder mën nañu nuyu ñi nga xamante ne ñoo di waa Walf édition ku ci mel ni Ibrahima Anne ak équipe am maintenant thèmes yi nga xamante ne aborder nga ko ci boobee livre lan lañ ci mën a jàpp. wax naa ko sànq dañu seet chronique yi nga xam ne doon nañ ko def. depuis ñaar wala ñetti at a ngi nii. biñ ko xoolee di ko gëstuwaat dañu seetlu ne am na ci yu bari yoo xam ne niñ ko jàngate woon exactement noonu la amee. daa la ci limal rek mooy ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye demee élection présidentielle. avant ñuy trouver stratégie boobu ñun waxoon nañ ko plusieurs fois am na ci boo xam ne sax maa ngi koy liiraat fan yii dama toog bu jàng ma ne mais ndekete man maa waxoon lii. bi ma koy lii dama doon wax ne le seul risque. bi nga xam ne moom la Pastef amoon à l'élection présidentielle de 2024 moo doon ñu boycotté. dama doon wax ne c'est le seul risque ñu boycotté mais buñ boycotté wul gëm naa ne mën nañoo gagner l'élection présidentielle. am na ci boo xam ne également dama doon expliquer ne si les cadres de Pastef mooy bi ñu demee jël ñoom ñëpp ay nu mu tudd ay dossier de candidature. muy Birame Souleye Abbas Fall El Malick Ndiaye et tout. ma ne si Ousmane Sonko n'est pas candidat et que ñooñu noonu ma tudd ñëpp. ñu fexe ba retrouver wu kenn bañ a mere sa morom ñu tànn kenn ci ñoom ak ku mënti doon. man gëm naa ne mën nañoo gagner. effectivement noonu la ñu def tànn Bassirou Diomaye Faye la suite l'histoire nous a donné raison mais du yàgg dara téere bi léegi mu génn. parce que soit dit en passant dama tànn koo xam ne man dafa bokk ci ñi may tuddee sama ay sëriñ dans la presse sama formateur muy Mamoudou Wane. moom mooy directeur enquête Mamoudou man il fait partie des gens yi nga xam ne ñoo guidé sama ay premiers pas dans la presse. moom ak ñoom Assane Diagne Daouda Diarra Moustapha Sow ñoo nekkoon la rédaction du journal populaire quoi ba ci Daouda Mine d'ailleurs. ak ñoom Arona Dem donc Mamoudou moom la ñu tànn ne ko moom ci boppam comme xam na bu baax a baax xam na fan laa jaareetu mu préfacer livre bi moo ko tardeel nag su paree rek incha allah. ñu yegg ko mbokk yi.
yi. waaye mu mel ni am na ñenn ñoo xamante ne déjà bi ñu annoncé li nga xamante ne moo di live bi. wala sax bien avant ñoom ñu ngi suivre ñan nga si mën a jukki rek nga nuyu leen. bokk na ci ki may jàkkaarloo nii muy Mamoun Diop moom moo njëkk ci live bi sax et moom sax d'ailleurs avant may ñëw damay envoyé message ne ma heure bi jot na. bi may envoyé message boobu maa ngi sama kër di wàcc At-Tidjani TV da nga koy dégg tout le temps ma koy wax. nee na Moustapha nuyul ñu waa institut le roi Mohammed VI bu Rabat ñu ngi nuyu tous les étudiants de l'institut le roi Mohammed VI foofu la ci Rabat Yaaram Ndiaye maa ngi koy gis sax mu ne Moustapha yàlla na la yàlla defal jàmm Yaaram yàlla nañ ko bokk ak mbokk yëpp. yàlla defal ñu jàmm defal ko réew mi yëpp maa ngi gis fii ku tudd Silla bu Sonko mu ne Moustapha salaam Moustapha Walf 10 millions d'abonnés waaw loolu de dina baax moom 10 millions d'abonnés ñoom Moustapha Niass ñi boo leen ko waxee ñu fecc ku mel ne Youssou Guissé également maa ngi koy nuyu bu baax bokk na ci Safiatou Cheikhouna Silla Yaaram Ndiaye wax naa ko sànq Serigne Dieng maa ngi gis également waaye Safiatou ñuy daaj fii ci kaw war nañoo bàyyi moo pare de Abdou Sakor Ka maa ngi koy ziar baax a baax mais ñu jéggalu rek ñu xam ne carrément tamit si liggéey bi la que internautes yi également ñu comprendre. waaw Mamadou Lamine Dramé. Moria Sine Cissé ñoom ñëpp ñu maa ngi leen di jàkkaarlool nii war nañoo mat déjà ci 3000 personnes. yoo xam ne dugg nañ ci live bi te dafa guñu 5 minutes. ñu ngi leen di nuyu ak fu mënti nekk nag di leen ziar bu baax a baax. di leen ñaanal jàmm yàlla defal leen ko defal ko ñëpp. di nuyu kii mu ne kër Serigne Sidi Abdou la ñuy dégloo. kër Serigne Sidi Abdou Laxaat xam naa ne loolu la bëggoon wax Serigne Mor Fall exactement Serigne Mor Fall mii su ma juumul jarbaat la ci Serigne Sidi bu Serigne Abdou Laxaat Mbàkke ma nga ca Touba ñu ngi koy ziar bu baax a baax. di ziar ndeysaan sama benn koo xam ne yàlla moo def rek ma bëggal ko sama bopp muy Serigne Babacar Sy Abdou. ñu koy wax Ndiol Fouta. waaw am na mbokk bu ma ne woon nag il faut nga ñëw mu boole la ak moom ngeen gisee waxtaan waaye boobu ba léegi defaguma ko. mais incha allah lu ma am yéene def la parce que. mosuma ko teg bët mais yàlla moo def rek ma soppal ko sama bopp voilà. sopp nga ku jara sopp Moustapha donc nag ma fàttali rek déjà thème bi balaa ñoo soobu si waxtaan bi muy législative démarrage dans la violence Sonko déroule l'opposition se cherche alors Moustapha nous allons à présent démarrer avec la violence bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku si Sénégal maanaam xiro ngaayo bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko est-ce que lu bees la si arène politique bi. Safiatou ni nga laajee noonu dafa am solo. xam nga lu tax parce que Sénégal man dama seetlu benn mbir surtout ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci médias yi. di wax très souvent bu dara xewee dañ naan Sénégal xamul lii waru fee am. am na sax bi fi jàppante yi amee diggante waa kër Macky Sall ak Ousmane Sonko et tout da nga daan dégg ñu naan waaw bi fi Pastef juddoo la fi lii commencé am ci arène politique bi Sénégal xamuñu violence et cetera loolu homme politique yi dañ koy wax souvent pour nax seen bopp mais je crois que ñun ñu nekk ci médias yi également buñ dee wax lu mel noonu war nañoo def effort xool ba xam est-ce que liy xew nii lu bees la ci réew mi wala déet Safiatou Sénégal. yàlla daf ñu dimbalee leen mooy très souvent da ngay dégg ñu ne ñun xamuñu violence effectivement du ñu jàpp naa ne li xew ci yeneen réew yi ba yenn yi am fa yàlla bu mu am suñu réew parce que mësuñu àgg foofu te loolu li ko maye mooy Sénégal dafa am ay ressort yoo xam ne buñ mettee ba dëgër ba mu metti ci la ñuy appuyer wu pour mën cee génn mais traversé nañ plusieurs époques ci histoire politique gu Sénégal yoo xam ne daanaka li xew ci yeneen réew moo fi xew waa parti socialiste gii nga xam ne ñoom Khalifa Sall ak ñooñu fan yi ñooy dénoncer violence ak lépp mais ñoom ñoo la gën a xam ne violence politique yi gën a metti dans l'histoire politique du Sénégal excepté xëy na li xew depuis mars 2021 mais ci waa PS ñoo ko xewal ci ñoom la amee démb rek damay toog may liiraat l'histoire politique du Sénégal ma tombé ci benn papier boo xam ne benn article boo xam ne waa IGFM ñoom ñoo ko bindoon ñu ciy nettali ne boo demee archives yu France INA Institut national des archives da nga fa gis ne am na benn journaliste bu def benn reportage boo xam ne day wane diggante Senghor ak Lamine Gueye bi ñu fi jotee ci wàllu politique te ñoom ñaar ñëpp di waa PS ñoom ñaar ay waa socialiste c'est la même famille en tout cas bi ñu fi jotee ci wàllu politique jàppante nañ fi armée bi génn tiire ci kaw ay nit ba Safiatou 40 personnes dee ci
xam nga loolu duñ koy waxtaanee très souvent dañ naan Sénégal xamuñu nangam ak nangam mi ngi wane Senghor ak Mamadou Dia mais ak seeguma ci Senghor ak Mamadou Dia Senghor ak Lamine Gueye laa wax. soo demee ci IGFM papier bi liir naa ko fa tey rek ma nga fa ba léegi di nga ko fa fekk seen site bi ñoom waa groupe Futurs Médias. 40 personnes yooyu faatu lan moo ko waraloon parce que dafa amoon ay nit yu jóge woon Médina dem na dañuy déloger ji Léopold Sédar Senghor. yaa ngi dégg. L'armée a ouvert le feu sur ces gens-là ba 40 personnes faatu na ci. lii du sama ay wax papier bi ci suba rek liiraat naa ko dem ci guddi laa ko gis ci suba ma liiraat ko boo jógee ci loolu. nga gis la jàppante diggante Senghor ak Mamadou Dia bi ñuy jàpp Mamadou Dia accusé ko de coup d'état et tout def yóbbu ko kaso mais bi jàpp Mamadou Dia ak ay xeex yu metti am na fi entre sénégalais Barthélémy Dias bi mas naa dégg mu koy fàttali d'ailleurs yàggul dara ba ñu faat ci ay doomu aadama donc la violence politique c'est loin d'être lu bees au Sénégal lu waay amati dégg-dégg di nga xam ne mas ngaa dégg au moins ñu ne la Sénégal mas nañ fee rey ay policiers fii ci Centenaire lan moo ko waraloon violence politique pourquoi parce que dafa amoon benn meeting bu ñu tuddee woon la coordination des xaw ma lan de l'opposition ñoom Abdoulaye Wade waa AJ/PADS Abdoulaye Bathily bu LD/MPT le mouvement Moustarchidine war Moustarchidaat ñoom ñoo fa nekkoon def seen benn rassemblement bu mag après mu am ay jàppante diggante alkaati yi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon manifestant bañ faat fa ay doomu aadama ci année yooyu d'ailleurs les années 90 jëm 2000 ñëpp a ngi fàttaliku 1993. 1993 fii la ñu faat ci corniche bi un juge constitutionnel qui s'appelle maître Babacar Seye. lan moo ko waraloon wàllu politique ci élection lañ nekkoon. juste pour t'expliquer que ni la violence au Sénégal en période électorale mësu fee jóg. du ma ne dafa war a am lu war a ñàkk la nag te dinaa ci ñëwaat léegi boo jógee foofu jëlal une époque plus récente 2012. avant Ablaye Wade du fi jógee ñaata nit ñoo faatu 12 au moins 12 personnes faatu nañ ñàkk seen bakkat avant Ablaye Wade du fi jógee élection présidentielle bu 2019 Ablaye Macky Sall da ko gagné au premier tour mais les Sénégalais oublient que ni avant ñuy dem foofu ay jàppante am nañ fi ba au moins 22 personnes ñàkk nañ seen bakkan boo compté ñi faatu ci période boobu da ngay dem facilement ci 22 personnes maintenant je parle même pas nag ci li nga xam ne moo daan xew pendant toute la marche de Ablaye Wade vers le pouvoir parce que Ablaye Wade boo fàttali ko les socialistes dañ ko doon teg lu ko metti di ko teg ba mujj créer lu mu tudde woon les calots bleus. Les calots bleus nga xam ne c'était des gens yoo xam ne dañoo am doole doon assurer la sécurité de Ablaye Wade. et d'ailleurs man maa ngi fàttaliku mas naa topp ci seen benn cortège boobu xale la Ablaye Wade ñëw Louga mais nga boo toppee ci cortège bi ci ginnaaw di daw topp parce que boobu Ablaye Wade il était un peu comme Ousmane Sonko quoi kum romb nga topp ko. mais boo toppee da ngay gis les calots bleus là da nga leen ragal dañuy takk ay affaire nii yor seen i yet yori jaasi et tout pour assurer la sécurité de Wade. mas naa ci interviewé benn waay boo xam ne mag la ci kalo bu lay la bokkoon bi Ablaye Wade nekkee président ñu def ko député mooy nettali mu ne ma mas nañu xeex ak waa socialiste yi mi ngi amoon ci Ngiddiloñ dëkk boobu Sada Ndiaye bi nekkoon defe naa directeur COUD moom moo fa représenté woon waa PS Ablaye Wade di fa ñëw ñu ne du dugg ci dëkk bi Ablaye Wade dafa ñëw gars yi dañ ko piégé ba mu dugg ci biir dëkk bi ñëpp génn songandoo ko waa ji bi nga may nettali mu ne ma jour boobu yat yi jaas yi suñ ginnaaw yi lañ ko doon dóor parce que dañoo tëdd ci kaw Ablaye Wade pour gars yi bañ a àgg ci moom pour vous dire que ni la violence politique Safiatou lu yàgg la ci Sénégal nga jël Maka Koulibantang ñëpp dégg nañ ko xeex yu metti fi amoon entre waa PS ak waa PDS nga jël Ndande mooy dëkku ñoom monsieur Fall bii bu Walfadjri c'est dans le département de Kébémer Ndande mais Ndande ñëpp xam nañ ne Ablaye Wade Moustapha dem mais waa PS yi recruter ay mbër comme ni ñuy def actuellement nii mais ñu song Ablaye Wade xeex yu métti am fa donc loolu lépp ci politique gu Sénégal gii la amee de la même manière ñoom Khalifa Sall ñii soo leen laajoon dinañ ne la waa PS seen bopp seen parti demoon nañ ba créer seen biir lu ñu tudde woon des comités de bastonnade laa la wax waa PS amoon nañ ko seen ay biir te boobu ñoom ñoo ne ci pouvoir bi yor la police yor l'armée et tout mais teewul ñu créer ay comités de bastonnade pour di xeex ak waa PDS yi donc faut que les gens di def attention xam ne li tax ñu war a fexe ba lu ñu mën violence bañ a am ci
wàllu politique mooy daf fi am di fi amaat te heure bu fi amee dina endeuiller ay famille moo tax bu ñu ko déggee nañ def attention nañ fexe ba mu bañ a amati mais il faut arrêter de dire mosu fee am et d'ailleurs je pense que le ministre de l'intérieur et le ministre de la justice xam naa dinañ ci waxaat mais li ñu def loolu mooy li nga xam ne moom la kilifa war a def pour que mu dakk tout de suite ndax bu fayonte amee rek mën na jur loo xam ne jur na ko déjà dans l'histoire politique du Sénégal muy ay doomu aadama yu ñàkk seen bakkan te dara waralu ko dul politique. comme ni nga ko waxee Moustapha muy 40 personnes yooyu nga xamante ne jotoon nañoo ñàkk seen bakkan ak l'avènement des moustachidines ak moustachidates nga xamante ne je crois que lu toll ci 8 policiers ñoom ñoo ci ñàkkoon seen bakkan. je sais pas si le nombre est juste. j'ai pas le chiffre en tête moo tax bëgg ma ci woon aventure mais c'est autour de ça. voilà maintenant mais yooyu noonu si vous vous rappelez bien def nañ ci dossier politique bi nga xamante ne ñu ngi doon démarrer waat la rajo et la télé donc mu doon loo xamante ne lu am solo la ci rappel bi mais Moustapha est-ce que comme message bi nga mujjee mooy que ni déjà doonul loo xamante ne dañ koy encourager mais est-ce que temps yi nemmeekuñ ne dafa gën a bëri yaakaaruma ko parce que wala forme yi ñoom ñoo changé également li nga xam ne moo soppeeku Safiatou mooy la médiatisation c'est-à-dire que léegi médias yi dañu développer boo xam ne les réseaux sociaux développer boo xam ne lu xew tu le vis pratiquement en direct xam nga tey bu Sénégal bi nga xamee ne moom la Senghor ak Lamine Gueye doon jàppante su fekkoon ne Facebook amoon na YouTube am je sais pas xale yi yor ay téléphone mën a filmer mais tey jii di nga gis li xewoon ci waa Médina yi ma lay wax ak yeneen à l'époque daan na xew daan metti lool mais média parce que boobu nag ñi daan déglu rajo sax bariwul waxuma la ak seetaan télé mais loolu dama la bëgg a wax ne mësul jóg ci réewum Sénégal mais ça ne veut pas dire que dafay war a am il faut faire attention c'est pas parce que daana am que dafa war a am la violence sous toutes ses formes dañ ko war a combattre la violence amul place ci espace politique amul place dans le débat politique mais encore une fois li nga xam ne moo xew Sacré-Cœur dimanche c'est regrettable warul am dañ ko war a dénoncer condamner ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def ñu jaaral leen ci yoon mais dama ne la lu Sénégal miin la quand même voilà d'accord donc kon jaruñu si ñëwaat mooy les violences de les violences de Sacré-Cœur man pour man il faut que ñu nu ñu koy waxee sax remettre les faits ni mu amee parce que en lisant la presse booy xool la presse surtout sooy xool yenn compte rendu tu as l'impression que ni Abbas Fall dafa jékki-jékki rek wax dinaa ñëwaat ci li mu wax léegi après ci guddi gi am ñu dem attaquer la permanence de Khalifa Ababacar Sall soo xoolee compte rendu yu bari ci presse bi def dañuy insister sur déclaration wu Abbas Fall incendie wu nu mu tudd siège taxaw dañuy fàtte lan moo xew avant lan moo xewoon voilà parce que Abbas Fall je pense que jékki-jékki wu rek taxaw ne dañuy fayu nañ indi paaka nañ indi jaas ñu dem fayu naa ci ñëwaat léegi mais li xew Safiatou mooy ñoom Abbas Fall ak ñi mu àndal dañoo nekk def seen convoi bi ñu ñëwee ba Sacré-Cœur am ñu leen attaqué je dis pas que ñii la wala ñee la parce que du ma policier du ma enquêteur mais am na ñu leen attaqué te je pense pas que ni ñoom seen biir ñoo attaqué seen bopp muy benn bi ñu leen attaqué ñu xeex jàppante am ay nit yu fa am ay gaañu-gaañu ay jigéen ay góor ay xale et tout d'ailleurs image yi mën nga koo gis ci vidéo yi mi ngi circulé bi loolu amee ci la Abbas Fall def sa déclaration nañ ñëwaat léegi ci déclaration bi mais bi nga xamee ne violence yi am na ñu naan waa Pastef dañoo accuser waa kër Barthélémy Diaz ne ñoom ñoo leen attaqué qu'est-ce qui s'est passé après da ngay gis des vidéos ay nit yu teg ay carte d'identité teg caabi oto teg ay carte parti yu bokk ci parti filmer ko ne ñii waa Pastef la dañ leen a dóor ba dàq leen nangu seeni ñu bàyyi fa seeni carte d'identité seeni caabi oto nañ ko ñëw jël si bu fekkee ñeme nañu ne ay tapet la ñuy tuum ki filmer loolu moom il s'accuse déjà est-ce que yaa ngi comprendre c'est-à-dire que ki nga xam ne moom moo dem jël ay carte d'identité ne ñii waa Pastef la ak ay carte électeur jël caabi oto parce que gis naa caabi oto jël carte parti carte Pastef ñëw teg ko ci table filmer ko di wax ñëpp di dégg li muy wax mu ne waa Pastef yi ay tapet la ñu dóor nañ leen nangu seeni kii buñ bëggee nañ ko ñëw jël si fii mu nekk un aveu de taille kooku il s'accuse déjà moom il s'accuse déjà loolu mooy li njëkk a am
bi loolu amee nag ci la Abass Fall def sa déclaration bi nga xam ne mën nañ cee wax léegi soo bëggee. d'accord loolu sax laa bëggoon ñu ñëw ñu analyser les propos d'Abass Fall et que ñu dellu si également si incendie bi nga xamante ne yaa ñëwoon nga si léegi sax muy moo am foofee sa siège taxawu Sénégal di siège u Khalifa Ababacar Sall. d'ailleurs man dégg naa ci suba est-ce que mën nañ ko andi benn corrélation. may ñu ñëw rek ndànk-ndànk. ci suba man dama lire bi may jógee rek comme réflexe journaliste yëpp su ma jógee li may njëkk a def mooy xool presse beeg réseaux sociaux yi lan moo xew et tout ma lire ñu ne Abass Fall dañ ko convoqué à la section de recherche de Colobane ñu ne sax Walfadjri moo ko bind mais sànq bi may ñëw fii ça doit faire 1 heure ou 1 heure moins d'1 heure lire naa poste bu Abass Fall ci boppam def wax ne kenn moom jotul convocation. jotu ko waaw dañ ko convoqué nag ak jotul convocation moom li mu wax mooy jotul convocation donc considérons que ni Abass Fall jotul convocation de la section de recherche à moins que mu jot ko moom mu wax ne jot na ko diggante bi may dugg fii ak léegi. mais en tout cas bi ma ko mujjee lire loolu la bind. léegi Abass Fall la première chose à dire. mooy les propos yi nga xam ne moom la tenir. c'est des propos condamnables. c'est-à-dire que dara mënu ko justifier dara mënu ko expliquer. Abass Fall n'a pas le droit de tenir de tels propos dans l'espace public. et d'ailleurs c'est tellement vrai que moom ci boppam démb moom Abass Fall def na une vidéo pour regretter li nga xam ne moom la wax mais également pour baalu. et là déjà ça le grandit parce que man je préfère nit koo xam ne day juum nangu ne juum na jéggalu ko que nit koo xam ne yow da nga yaakaar ne doo juum jamais. loo wax mooy dëgg loo waxul amul looy bëgg a wax moo am loo wax am na loo wax pare am na doomu aadama buy dox ci kaw suuf si te yaakaar na yow lépp loo wax dafa kenn mën la cee corriger kenn mën la cee kii y a problème. mais Abass Fall le fait que mu regretter li mu wax déjà man pour man jàpp naa ne c'est un acte de grandeur mais il faut que Abass Fall comprendre une chose parce que moom ci boppam expliqué na que ni li tax mu tenir ces propos là wax ne dañuy fayu ku am yat indil ku am jaasi indil ku am paaka indil ñu dem dañuy fayu parce que lii duñ ko nangu mu ne li ko tax a wax mooy xolam moo wax. pourquoi parce que dafa gis ñu agressé ñi mu àndal ay femmes ay jigéen ay góor ay xale gaañ leen loolu xolam mënu ko nangu mu wax ni mu waxee. wax na sax ne même ñi koy critiquer ak ay jegeñaaleem ñi koy woo naan ko loolu waroo ko wax et tout dafa wax ne moom xëy na ñooñu bu ñu nekkoon ci place am mën nañu wax lu gën a garaaw li mu wax. c'est possible xëy na sax man su ma nekkoon ci place am damay daw bala may wax leneen. mais li am solo mooy Safiatou. loolu la ñuy xaar ci njiit xam nga lan mooy différencier njiit ak am Moustapha Diop. njiit du wax ci meram. njiit du wax ci xolam parce que la colère n'est jamais un bon conseil. njiit xam nga mooy kan. mooy ki nga xam ne bu tàngee ba tàng ba metti ñuy xaar ci yow nga wax ju dëgër nga dal woo sa ay nit ñu dal. pour man loolu mooy différence entre njiit yi parce que su fekkee ne njiit bi nga doon tu réagis de la même manière que Barrow wala Moustapha Diop face à la difficulté. mais nekkatoo ko. parce que bu ñu la tànnee teg la ci kanam c'est parce que dañu jàpp ne ñi ci ginnaaw il faut quelqu'un pour leur montrer la voie. te loolu la njiit war a comprendre te Abass Fall am na ci ay exemples. mais est-ce que xam nga yaa ngi fàttali ko ne Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee en 2021. 2021 bi ñu ko jàppee fii ci corniche bi xaw ma Mermoz yóbbu ko section de recherche. gars yi xeex nañ fi ñaar wala ñetti fan xeex yu metti yoo xam ne ñëpp nee woon nañ le pouvoir de Macky Sall daanu na. wala déet. keroog bi ñu libéré Ousmane Sonko mu dem fekk ñoom Aïda Mbodj ci benn daje bu ñu doon am fii ci permanence su xamatuma PRP la xamatuma ban parti. mais bi ñu ñëwee toog Ousmane Sonko bu mu jëlee kàddu boobu ñu ngi koy doog a bàyyi bi mu jëlee kàddu lenn dong bu ko waxoon réew mi tàkk su ne woon nañu dem déloger ji Macky Sall nga gis xale yi mu àndal. dem déloger ji Macky Sall. te su boobaa li xewoon Médina ma la ko doon wax ci diggante bi ñu nee dañuy déloger ji Senghor loolu moo naroon a xewaat parce que ñu bari xaw ma ba xam dañuy déloger Macky Sall wala déet mais ñu bari dañu ñàkk seen bakkan. qu'est-ce que Ousmane Sonko a dit lan la Ousmane Sonko wax. bi mu génne daf ne Macky Sall il a été élu démocratiquement pour un mandat de 5 ans nañ ko gunge mu terminer mandat bi. bu kenn waxati waxu déloger Ousmane Sonko moo ko wax. nañ ko gunge mu terminer mandat et d'ailleurs ñu bari wax nañ ne Ousmane Sonko waxam boobu erreur la pourquoi parce que
bi mu waxee loolu la may Macky Sall le temps mu dem préparer ju waat armé mu waat ba pare ñëw ne li fi amoon dootu fi amati jàkkaarloog ñoom di jàpp di rey di tëj wala fàttaliku woo loolu. Et pourtant Macky Sall était dans une position de faiblesse telle que si Ousmane Sonko le voulait réew mi jaxasoo ku nekk doo xam fooy jëmee sa bopp mais loolu dama jàpp ne réaction boobu réaction wu njiit la te Ousmane Sonko il n'est pas le premier à faire ça. Ablaye Wade taxaw na fi Sénégalais yëpp di ko dégg mu ne leen je ne marcherai jamais sur des cadavres pour aller au palais loolu waxu njiit la. Pourquoi? Parce que Ablaye Wade amoon na doole amoon na ay xale yu ko topp gëm ko gëm goo xam ne bu joxoñoon parce que toog na fi Ablaye Wade mii toog na fi fii centenaire meeting bi ma lay wax sànq mu ne ces jeunes là vous voulez marcher ñu ne ko woy mu ne allez-y marcher ñu marcher jàkkaarloog policiers yi lu mu jur xeex ay bakkan faatu mais quand Ablaye Wade dit que ni du ma marcher sur des cadavres pour aller au palais loolu waxu njiit la. Pourquoi? Parce que il se dit quelque part que ni soo jotee le pouvoir dans ces conditions là doo ko gouverner ni nga ko bëggee. loolu la Ousmane Sonko defaat bi ñu ko jàppee en 2021 ba bàyyi ko. mieux Safiatou Ousmane Sonko bi ko waa GIGN dabee fii ci corniche bi. ci biir otoom yaa ngi koy fàttaliku toj vitre oto bi mu toog fi mu toog stoïque. ñu toj vitre oto bañ naan vitre yi ni mu tojee bu ko jamoon fan lañ koy waxee affaire yooyu ñu génn ko ci oto par force dugal ko ci oto yóbbu nga xam ne ku doon militant nga seetaan ko da ngay sentir une humiliation bu ñu ko bëggoon humilier boobu Ousmane Sonko bu yëkkati woon kàddoom rek ne ñii comme dañ ma bëgg a humilier génn leen ñu fayu ay am ci réew mi mais il ne l'a pas fait donc moo tax ma jàpp ne Abass Fall il n'a pas le droit encore une fois de dire ñëw leen ñu fayu li mu am droit def mooy agressé nañ ñu metti nañ ñu j'interpelle le ministre de l'intérieur j'interpelle le ministre de la justice pour que ñii ñu agressé ñu jaar leen ci yoon loolu mooy état de droit amul benn tournure bu ñu fi mën a wut budul dans un état de droit benn citoyen ak koo mënti doon amuloo droit fajal sa bopp ak koo mënti doon y compris le président loi mooy fajal ku nekk te loi boobu et c'est d'autant plus vrai que la veille wala 2 jours avant le président de la République Bassirou Diomaye Faye yëkkati na kàddoom Sénégal yëpp di ko déglu mu woo leen à la paix ci campagne bu calme ci campagne bu dal yow su fekkee ne yow ak président de la République boobu yéen a bokk même camp parce que président de la République Pastef la far même s'il n'est plus dans les instances du parti ba léegi c'est un militant de Pastef moom Bassirou Diomaye Faye mais yow responsable bi nga doon yow yaay nekk ki ko war a njëkk a dimbali ci loolu et loolu mooy tax njiit bi nga doon liñ la teg lu mu métti tu te dis man kat sama rôle du fekk ñii ci camp bi ñu ma bëgg a woo parce que violence bi ngay dem ne nañ ñëw fayu soo nee nañ fayu rek yaa ngi leen di fekki ci terrain bi ñu la bëgg a woo te terrain boobu jàpp naa ne du sa terrain à partir du moment où le président de la République lui-même woote na ci jàmm et que yow sa bopp yaa ngi bokk ci régime boo xam ne nee nañ ñoom dañuy bàyyi justice bàyyi police ak gendarmerie ñu def seen liggéey mais il faut leur faire confiance pour qu'ils fassent leur travail. D'accord Moustapha loolu laa la doon bëgg a laaj sax ñu def corrélation entre les propos de Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi muy am adresse face à la nation ak question réponse yi nga xamante ne mu ngi ko doon andi naka nga jàngatee cet appel au calme du chef de l'État. Non mais le chef de l'État dafa def li ko war. parce que su fekkee et d'ailleurs loolu moo tax nekk président. ba pare bañ a jiite parti mu baax. day tax su yenn yi xewee tu te mets au-dessus de la mêlée. taxaw ne maa ngi woo ñëpp ci lii ak lii ak lii. keroog Bassirou Diomaye Faye dafa wax en tant que président de la République du Sénégal. dafa wax en tant que garant de la sécurité des Sénégalais. dafa wax en tant que gardien de la constitution comme ni ko El Hadji Mansour Mbaye doon waxee constitution boobu moo may Sénégalais ñuy dem ci élection ku bëgg a bokk ñu war a voter ñu fal assemblée et tout. loolu moo tax mu yëkkati kàddu bi wax te dafa am solo tous les acteurs politiques dégg ko et loolu moo tax ma ne la. ba un Abass Fall n'a pas le droit de parler rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kawam. exactement ñi nga xamante ne tey bu président amoon njàqare yàlla bu mu ko am ñooy ñi nga xam ne ñooy war a njëkk taxaw. tey lu président bëgg a doxal ci politique ñoom ñoo war a njëkk taxaw pour dimbali ko ci mu dem. donc su wootee un appel à la paix le devoir de yow mi nga xam ne yow yaa bokk ak moom camp mooy dimbali ko ci loolu. soo gisee kuy def violence nga bañ koo fekk ci violence boobu d'autant plus que. yéen ci seen bopp yéen a wax ne seen pouvoir bi du ngeen tënk justice du ngeen tënk police du ngeen tënk gendarmerie. da ngeen leen bàyyi ñu def liggéey bi ñu war a def parce que am ngeen ci ñoom confiance. je crois que la déclaration la plus pertinente bi Abass waroon def te commencé woon na ko d'ailleurs
mais bon comme il a parlé sous le coup de la colère baaxul. te Abass Fall man bokk na nag ci homme politique yi nga xam ne il arrive may dégganteeg moom. gis naa ko bu dul benn du ñaar li ñuy wax un homme entier mooy koo xam ne tappalewul fumistewul nu ñu koy waxee sax qu'est-ce qu'on dit ça trichewul. Abass Fall ne triche pas. li mu gëm lay def li mu wax li mu xam lay def damay fàttali souvent benn anecdote Ousmane Sonko dafa ñëw fii ci Walfadjri. defe naa boobu la ñu tëj ci Walfadjri mu ñëw fii ne dafay apporter son soutien à Walfadjri boobu gars yi ñi ngi ko téye këram mënul génn mais fexe na ba génn d'ailleurs c'est une longue histoire boo xam ne bis bu ñu amee temps dinañ ko mas a raconter quoi mais en tout cas fexe na ba génn ñëw fii keroog bi mu fi ñëwee moom Ousmane Sonko bi mu gisee ak la direction de Walf ba génn bi muy génn man sama bopp ak Moustapha Niass je pense ñun ñoo ànd ak moom ci ascenseur ba mu wàcc mais bu mu wàccee ba génn ba dugg ci otoom y avait une foule immense boo xam ne dañ ko taxawoon di ko xaar la police ñëw ci buntu Walfadjri taxaw keroog ki jiite policiers yi moom moo ñëw gis waa Pastef yi boobu Abass Fall mii moo doon wax ak moom ne ko dañoo bëgg police nekk ci kanam comme ça Ousmane Sonko auto police benn nekk ci kanam beneen ci gaaw ñu séq ko pour mu mën a génn mais Abass Fall jour boobu laa ne Abass Fall mii góor la dafa taxaw ne policiers yi loolu du fi amee ñoo lànk bi ñu fiy ñëw indi wuleen ñu fi buñ dee dem du ngeen ñu yóbbu on va trouver les moyens dem suñu yoon ci jàmm ak salaam policiers yi jàpp kaw mu jàpp suuf ne loolu du fi amee ba policiers yi ñoo mujj jiitu leen ba ci fii ñuy gaare suñu oto yi la ci mbedd mi nii ci parking bi foofu la policiers yi mujj jiitu ñoom ñi Ousmane Sonko doog a génn donc pour te dire que ni Abass Fall c'est un homme entier il ne triche pas mais ça ne veut pas dire que ni moment bu mu la fekk da nga war a wax li nga xam ne moom moo nekk sa xol d'ailleurs bi Abass Fall di yëkkati kàddu yooyu soo déggee ñi nga xam ne ñoo dend ak moom am nañu ko doon nekk bul wax loolu ba mu naan leen bàyyi leen ma bu leen wax loolu parce que ñii liñ def nangam ak nangam mais ñooñu ko doon wax loolu ñooy c'est bon conseil parce que les hommes politiques sénégalais sax yi dañu am benn problème mooy ils n'aiment pas les gens qui leur disent lii nga wax du yoon la vérité oui lii nga def du yoon wàññeekul defal nangam bàyyil nangam li ñu bëgg mooy quelqu'un qui leur dit tu es le meilleur yaa fi man les hommes politiques sénégalais man jàpp naa ne loolu mooy seen plus grande faiblesse mooy ils aiment avoir autour d'eux des gens qui leur disent yaa fi mën nangam ak nangam su ab xeex amee sax ñu lay bëmax ci biir ah non un homme politique wala un dirigeant dafa soxla quelqu'un boo xam ne les yeux dans les yeux daf lay wax président wala monsieur le ministre wala nangam lii moom baaxul. D'accord. bàyyi ko soo ko defee du baax donc encore une fois man loolu laay reprocher Abass Fall c'est-à-dire que d'avoir parlé sous le coup de la colère ça ne se fait pas mais ku xam Abass Fall xam ne moom c'est un homme entier et man dama koy wax très sincèrement quand j'ai vu la vidéo bi muy présenter ses excuses démb j'ai retrouvé un homme très sincère dans ce qu'il dit très sincère dans ce qu'il dit mooy j'ai commis une erreur je m'en excuse je présente mes excuses et loolu ça le grandit maintenant li ci des nag c'est le travail de la justice qui va devoir faire son job. Maintenant Moustapha que dire après la sortie de Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ñu ne par exemple bi nga xamante ne Bassirou génn na kii di premier ministre def son comment dirais-je déclaration boobu sur Facebook ñu bëri dañ naa ne carrément que ni le président de la République et son PM ne parlent pas le même langage lan nga siy wax. enfin loolu de bokkul woon ci li ma bëggoon xam naa ne bokku si woon mais en fait parce que pour man voilà on en a tellement parlé démb rek waxaat naa ci man li ma gëm mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye dafa nekk ci terrain wam mooy terrain wu président de la République du Sénégal et de tous les Sénégalais et moom il le dit le président Bassirou Diomaye il dit man Bassirou Diomaye Faye je suis le président de tous les Sénégalais ñi ma fal ak ñi ma falul te loolu mooy posture am donc ni mu waxee noonu la war a wax imaginez moom Bassirou Diomaye Faye mu ñëw taxaw daan ne je suis le président de tous les Sénégalais mais comme sama waa parti damaa jël benn décret nommé Safiatou Cissé sama waa parti nee na d'accord uñ dama koy dindi loolu mën na nekk mënta nekk su ko defee ñu ne kii matul président de la République du Sénégal
wala mu ñëwoon ne man kat waa ji dama koo faloon mais comme Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy njiital Pastef parti bi ma bokk nee na d'accord ci waa ji kon dama koy dindi mais su boobaa du mat njiit su boobaa li mu wax ne moom il veut se mettre au-dessus du nekk donc pour man il a dit ce que un président doit dire à côté de ça Ousmane Sonko mi nga xam ne moo bind Baron soo ma mënee tegaatal texte Ousmane Sonko boobu regarde Ousmane Sonko ni muy commencer la phrase son texte qu'est-ce qu'il dit? Chers militants et sympathisants. Chers militants et sympathisants. yow doo militant wu Pastef. man du ma militant Pastef. yow doo sympathisant Pastef man du ma sympathisant Pastef kon Ousmane Sonko waxut ak ñun. waxut ak ñun. yow booy bind sa lettre sa yaay lettre bind ko ne ko chère maman. mais keneen ku ko lire am ci lu ko naqari c'est son problème waxoo ak moom. sa yaay nga bind. Ousmane Sonko il a écrit aux militants de son parti il leur dit chers militants et sympathisants wax leen li nga xam ne moom la un chef de parti wax ay militants. waxul ci turu premier ministre waxul ci turu kenn sinon su waxee ci turu premier ministre daf may concerné la concerné ñuy seetaan mais il dit chers militants et sympathisants donc ku dul militant am di sympathisant am liiral dem sa yoon. sa yoon nekku ci. Donc le président de la République également il parle aux Sénégalais kii il parle à ses militants kii il parle aux Sénégalais donc kii li muy wax militants yi la ko wax kii li muy wax président Sénégal ko maintenant Bassirou Diomaye Faye président du Sénégal qu'il est il sait très bien lan moo ko indi pouvoir et que ñi ko indi pouvoir lan lañ daj pour ñëw pouvoir soo gisee ñu bari di kaas naan Samba Ndiaye noonu la tudd dañ ko fa war a jëlee nangam ak nangam man wax naa ko te je continue à le dire mais c'est pas parce que dañu am un contentieux personnel ak Samba Ndiaye. du tout mais buñ te laa quelqu'un dañ ko nommé ñu ne la am na ay rapports yu ko épinglé ba pare on te montre des vidéos yi nga xam ne bi événement yi di am mi ngi doon yëkkati yenn kàddu yi di ko jëme ci ñi nga xam ne ñoo nekk tey ci nguur gi mais c'est normal ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti boobu ñu réagir quel est le problème am na ñu ne way dañu jaawale des propos de certain Abdou Ndiaye et des propos de Samba Ndiaye Abdou Ndiaye boobu moom li muy wax bu ko Samba Ndiaye waxoon ñu gi Sénégal génn ci moom kooku moom li muy wax beneen affaire la mais Samba Ndiaye li mu wax c'est des propos yoo xam ne tenir na ko 2STV tenir ko RFM loolu boo ko seetaa danga koy gis à partir de cet instant là ñi nga xam ne ñoo koy dénoncer naan nañ ko fa jëlee mais am na fu ñu ko teg mais le président de la République moom li ko liéwul ñooñu parce que moom c'est le président de tous les Sénégalais mais Bassirou Diomaye Faye il le sait très bien que ni su fekkee ne moom dafa bëgg un président boo xam ne lépp lu fi jaaroon dañ koy fàtte ku ñu bëgg a nommer la y a pas de souci mais kon Bassirou Diomaye Faye mën naa nommer Ismaïla Madior Fall. D'accord Ismaïla Madior Fall. fa mu nekk di fa jàngalee xaw ma. il fait partie des meilleurs. dans son domaine. Antoine Diome ancien ministre de l'Intérieur magistrat gam doon il fait partie des meilleurs. ak keneen. est-ce que yaakaar nga ne ñooñu Bassirou Diomaye Faye dina leen nommer su amee dina ma jaaxal. donc c'est un président bu nekk ci li président war a def. mais du tee également ñi nga xam ne. ñoo far ak moom parti ak ñoo xam ne ay observateurs lañ gis li xew Sénégal depuis mars 2021 ba léegi suñu gisee loo xam ne ils trouvent que ça c'est pas normal ils le disent. D'accord. que Samba Ndiaye reste là-bas ou pas maintenant c'est autre chose ça. D'accord ñu fàttali thème bi rek muy législative démarrage dans la violence Sonko qui déroule l'opposition qui se cherche encore Moustapha door nañ ak violence bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ndax lu bees la àddu nga si ñëw nga si violence bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fële sa Sacré-Cœur àddu nga également andi leeral si kaddu yi nga xamante ne kii di Abass Fall yëkkati na ko ak nag ñu ñëw si communiqué yi nga xamante ne ministre de l'Intérieur tout comme celui de la justice yëkkati dañ ko jëmee si lu nu mel. Safiatou xam nga lan moo tax propos wu Abass Fall yi regrettable. condamnable. mooy moom dafa wax. ci guddi gi ñu attaqué. oui. permanence su Khalifa Ababacar Sall. gis nga moo tax wax ci mbooloo dafa jafe parce que je dis pas que loolu moo am parce que wax dëgg yàlla xaw ma ci dara mais saay-saay. am na ñoo xam sax dañ naan parfois bu ñu leen menacé de mort dañuy hésiter entre wax ko ak bañ ko wax. xam nga lu tax parce que dañ naan buñ ko waxee saay-saay mën na koo dégg jaar ci ginnaaw profitoo ci. yaa ngi dégg wax bi. Abass Fall li mu wax noonu je dis pas que noonu la demee mais saay-saay mën na ci profitoo poser ay actes yoo xam dañ naan lii de la Abass Fall waxoon moo ko jur. moo tax wax ci un dirigeant lu jar a bàyyi xel la. lu jar a bàyyi xel la man wax naa ko fii bi Ousmane Sonko nekkee opposition bi Ousmane Sonko taxawee fii Colobane mu wax ne ndaw yooyu mu ne leen bis bu ngeen demoon ci kër suñu njiit yi
di ngeen gis xaalis bu bari bu ñu fa denc. xaw ma nu mu ko waxeeti woon daal. man ma taxaw fii petit déj la woon sax d'ailleurs bari na des gens de Pastef yu ma ci kiimaanoo voulu mais bon ma ne li Ousmane Sonko wax noonu waxuwul. waxuwul xam nga lu tax waxuwul. parce que moom mën na ko wax jàpp ne bon c'est une boutade bu mu wax nii rek dem yoonam mais am na ñu koy dégg ñoo xam ne ñoom pour ñoom boo lëggee su manifestation amee rek nañ dem attaquer kër ki ministre wala député wala dara parce que Ousmane Sonko waxoon na ne bu ngeen ko attaquer di ngeen fekk xaalis. tu comprends ce que ça veut dire. donc saay moo tax yu bari soo koy wax nga war ci def attention parce que ñi ci profité daf mën a am. la vérité mooy bi Abbas Fall waxee lu mel noonu. mais automatiquement ci guddi nga gis ay nit ñu dem attaquer permanence su Khalifa Ababacar Sall ba ay caméras de surveillance filmer leen léegi le problème yomb jafewul mooy les enquêteurs am nañ les caméras de surveillance yi nga xam ne ñoo filmer dinañ gis ñi nga xam ne ñoom ñoo attaqué kër gi mais ñooñu en permanence bi ñooñu da ngay enquête dem jàpp leen soo leen jàppee ñooñu dinañ wax ba xam ñun kët diw moo ñu yónni wala dañoo dégg diw wax nangam wala ñun kat fii lañ far wala fee lañ far loolu c'est l'enquête qui va le dire. mais man ce que je veux pas et ce que je ne ferai jamais mooy le fait de faire tout de suite une corrélation voilà entre li Abbas Fall wax ak li nga xam ne moom moo xew kër Khalifa Sall guddi gi. man je refuse de faire ça parce que je ne suis pas enquêteur nekkuma fa maintenant le ministre de l'Intérieur. il a fait li nga xam ne moom la ñuy xaar ci un ministre de l'Intérieur. parce que mënuñu ko ne Jean-Baptiste Tine yow yaa ministre de l'Intérieur il faut prévenir la violence c'est son rôle de le faire mais il ne peut pas derrière chaque homme politique sur les 41 listes ñii jaar fii ñii jaar fële ñii di campagne seen gox mënul ku ci nekk mu teg ay policiers sa ginnaaw. wala loolu mën naa nekk mënu ko c'est pas possible. maintenant ce qu'il peut faire mooy. avec les services du ministère de l'Intérieur mën nañu xam fan la ay risques de violence am ñu dem prévenir maintenant su loolu amee ba pare mu def le communiqué que j'ai lu hier le ministre de l'Intérieur def ko mooy wax clairement que ni ñu ngi woon nit ñi ci jàmm ak salaam et que engagement bi nga xam ne moo war les services du ministère de l'Intérieur assurer la sécurité des Sénégalais à tout temps et à tout moment il va continuer à le faire ça c'est son rôle. Et c'est ce qu'on attend de lui, pas autre chose. À côté, nga gis un communiqué du ministère de la Justice de Ousmane Diagne qui dit clairement que des enquêtes seront diligentées mais xaaruñu leneen ci moom lu loolu mooy diligenter ay enquêtes pour xam qui porte la responsabilité de l'attaque du convoi du siège. Non, l'attaque du convoi de Abbas Fall parce que boobu moo jiitu. D'accord. Oui, attaque convoi Abbas Fall kat moo ko def ñan ñoo leen ko sant ça c'est la première chose la deuxième chose mooy xam ñan ñoo attaqué la permanence de Khalifa Ababacar Sall bu fekkee da leen koo sant ñu xam ñan ñoo leen ko sant loolu la ñuy xaar ci le ministre de la justice pas autre chose te man loolu laa gëm te jàpp naa ne loolu mooy état de droit bu ñu ko bàyyee ñi ko war a def ñu def seen liggéey. d'accord léegi ñu ñëw aborder pour boucler mooy la campagne les caravanes les meetings. alors campagne bi man jàpp naa ne démarrage bi am na solo. malheureusement xam nga buñ ne la 41 listes ñoo nekk en compétition. soo bëggee toog nga ne man tous les jours dinaa seetaan ñëpp. da ngay wax lu neex. man dinaay toog parce que je regarde pas ça à la télé mais damay dem su ma toogee ba am jot. ma dem ci les pages Facebook YouTube. surtout de la RTS notamment. pour xoolaat candidats yi seeni campagne et tout. mais la vérité tey Safiatou mooy pratiquement dans ce pays tu as l'impression que y a que Ousmane Sonko qui est en campagne. Ah bon? Oui. Après mën nga cee yokk Amadou Ba. parce que je le vois faire sa campagne. mën nga cee yokk ñoom Barthélémy Diaz parce que ñoom à Dakar ils sont en train de faire leur campagne même si gisaguma ñu génn mais au-delà de ça même la liste bi Macky Sall jiite le fait que Macky Sall bëgg a campagne ci WhatsApp mais ça pose problème parce que tey Macky Sall bu fekkoon ne moom moo fi nekk jiite les listes mais bu dee caravane bu dee meeting dina am impact ba nga xam ne l'ancien président de la République du Sénégal mi ngi campagne ouais mais gisoo loolu ce qui fait que day impacte trop ci seen campagne moo tax tu as l'impression que y a un parti au pouvoir qui s'appelle le PASTEF ak son leader Ousmane Sonko ñu nekk di campagne disons di dérouler quoi comme ni ko xale di waxee di dérouler nu mu leen neexee di dem fu leen neex mbooloo di leen topp ñuy wax lu ñu bëgg de l'autre côté amaguñu dëgg-dëgg répondant parce que su ma nee amuñu répondant mooy
ñi leen war a apporter répondant dañuy contribuer même à faire plus de nu ñu koy wax sax à donner plus d'impact médiatique à ce que Ousmane Sonko est en train de faire. Parce que une campagne pour les législatives da nga war a xam ne da ngay wuti ay député ay député ngay wuti bëgg une majorité li nga mën a def mooy les partis d'opposition am nañ intercoalition mais intercoalition boo nekkee ci campagne bi mel nii da nga ko war a jaay da nga ko war a jaay pour que sénégalais yi xam ne lii du lu ndaw le PDS l'AFP xaw ma lan waa l'ancien xaw ma PS ak ñoom Barthélémy Dias ak réew meeg yooyu ànd nañ ak le pur ànd boobu da nga war a fexe ci sa campagne sénégalais yi sentir ne ñii kat c'est des gens sérieux parce que seen ànd bi am na jëmm c'est la première chose la deuxième chose mooy da ngay wuti majorité lan ngay doyee majorité assemblée mais da ngay dégg ci campagne bi des gens qui te disent ñun kat bu ñu amee majorité ville telle dinañ ko yokkal ay infrastructures mais ça c'est pas le rôle de l'Assemblée, ça fait du Cissé da nga dégg ñu naan la ñun kat bu ñu nu ñu koy wax sax bu ñu amee majorité dinañ def nangam dinañ na or ñëpp xam nañ ne Sénégal le premier ministre et le gouvernement le président de la République moo koy tànn tey jii même Diomaye Faye su fekkoon ne amul majorité élection yi ñu jëm su ko neexee fal premier ministre bu ko neex tànn député yi ko neex asafula tànn ministre yi ko neex la preuve gouvernement bi Ousmane Sonko jiite amul majorité assemblée. mais nag gouvernement bi Moustapha boo xoolee ay jigéen ñi bëri wuñ si nag. ça fait waxaguma waxu jigéen après ñëw ci loolu mais dama ne. d'accord parce que affaire yooyu rek la contre quoi ay jigéen ñi bëri wuñ. waaw néew nañu mais on en parle là bis boo bëggee. d'accord wala su ñu mais. 4 nee na 4 waaw mu ngi baron mu ngi xoolal. non man 3 laa gis sax. 4 la 4. 4 la. waaw. waa 4 la waaw ak Yacine Fall mi ci suuf mais. ñoom ñooy Moustapha ci 30 secondes rek. ñoom ñooy ordre sër ñoom ñooy organiser ñoom ñooy def lépp mais tamit. nañ leen si boole waale. mais Safeetu bu. waaw loolu beneen débat la da ngay def ndànk nag. parce que mën nga am 4 mais nga xool lan lañ tekki ci gouvernement bi. bañu ma loolu. tu sais que la chef de la diplomatie sénégalaise. c'est bañu Yacine ma Fall loolu c'est une femme. bañu ma loolu tey jii numéro 2 gouvernement bi. Yacine Fall la Moustapha bañu ma loolu mais nañ bàyyi xel rek si li ma la ce n'est pas le débat. Ousmane Sonko xëy na dina seetaan dina ko dégg. d'accord. waaw mais. yaa ngi woon si discours yi. waaw ci discours yi donc dama ne. su fekkee ne da ngay wut une majorité à l'Assemblée. pour une opposition. li nga war a def mooy. ne damay wut une majorité qui rassure. une majorité boo xam ne duñ fi nekk pour fakkastal un gouvernement mais dañ fi nekk pour mbir yi di leer. ñuy contrôler pour que mbir yi dox bi gën. te loolu xam kan moo ko dégg ci opposition bi. muy kan Amadou Ba. mu neexul ba neexul man moom laa dégg keroog bi muy def ndaje mii ci parti socialiste mu wax ne ñoom bis bu ñu amee majorité. li muy njëkk a def mooy woo député yëpp ñu ànd pour voter xaw ma la loi d'orientation bi sax xaw ma nu mu ko tudd laa am na benn loi bu ñu war voter. pourquoi parce que dafa xam ne suñu ko deful Sénégal dina jëm ci ay jafe-jafe xam nga kooku néewu la su ma amee majorité damay bloqué. soo déggee ku mel ne Macky Sall si li muy wax gaayam ci WhatsApp ñu koy dégg mooy lan mooy sénégalais yi daanaka j'essaie d'interpréter ce qu'il a dit daanaka dafa bëgg wax sénégalais ne da ngeen a juumoon il y a 6 mois. et que tey il faut que ngeen xaj ñi majorité jox ñu ko pour ñu jubbanti seen juum te yéen ça veut dire loolu xel mën na koo nangu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo tànn en toute responsabilité dem fal un président de l'opposition dès le premier tour nga ne leen léegi yéen ñii ngeen fal baaxuñu mënuñu fi ñu jëme réew mi baaxul léegi da ngeen di bàyyi jox ñu majorité ñun ñu jubbanti leen mais loolu mooy kaay leen jox ñu majorité ñu nekk en conflit dégg naa sax ku ne bu ñu leen joxe majorité ñu bloqué gouvernement bi mais loolu man xawma kan mooy conseiller les partis yi nga xam ne ñooy wuti mais loolu du conseil bu baax la meilleure chose à faire mooy les Sénégalais clairement jox ngeen ñii président de la République il faut ngeen xam ne opposition am majorité à l'Assemblée nekkul danger mën nañ koo am ba pare ànd ak ñii ñuy liggéey l'essentiel mooy dinañ contrôler li ñu war a def loolu mooy le discours mais soo bëggee naan jox leen ñu majorité pour ñu bloquer wala jox leen ñu majorité pour ñu tabax ay tali jox leen ñu majorité pour ñu def nangam ak nangam mais les Sénégalais xam nañ lan la député di jariñ xam nañ ne ki ñu sant tey mu tabax réew mi defar ko c'est Bassirou Diomaye Faye c'est pas des députés députés yeneen rôle la ñu am beneen bi mooy tey ñi wuti xam nañ ne am nañ ay loi yoo xam ne Sénégalais yi dañ ko doon sàkku majorité bii génn nag bañ na du fi am
mais ñi nga xam ne ñooy wuti war nañu fexe ñoom ñu wax sénégalais lan mooy seeni position clairement par rapport à ça. yaa ngi wax jigéen ñi ne ci gouvernement bi mais am na sénégalais yoo xam ne loi sur la parité dañu wax dañ ko fi war a dindi. non loolu góor ñee koy wax. waaw góor ñi. waaw góor ñee koy wax moo tax arrangé wu leen. waaw moo tax ma ne bi nga defee remarque moo tax ma ne la góor ñi ñoo koy wax Sénégal. waaw mais ñoom dañoo war a comprendre que ni jigéen ñi ni ñoom góor ñi ni ñu amee place nekk foofu. jigéen ñi tamit noonu ñu amee place nekk fa Moustapha. waaw waaw mais ñu dem ci compétition rek. waaw ñu dem si compétition jigéen rek bu mën daan góor bu mën daan. mu jeex loolu rek la ni. mais par exemple. loolu rek la ni Pastef bii du ma revenir si loolu du ma revenir si loolu. mais dama ne bokk na ci. yoo xam ne dafa war a jur débat. am na ñoo xam ne dañ ne la loi sur la proposition de loi sur la criminalisation de l'homosexualité. mais ñii di wuti war nañoo wax ba xam est-ce que bu ñu fa demee dañ koy mottali waaw wala déet. xam nga yooyu yëpp une assemblée dañ koy xaar ci yooyu. soo xoolee beneen bi mooy da ngay gis des gens de l'opposition. au lieu que ñu focaliser wu ci comment faire pour convaincre les électeurs parce que élection bi lu tax mu doy waar mooy ñi voté loon Bassirou Diomaye Faye jàppal ne à 99% dañ koy voté laat parce que gisaguma fi lu war a soppi seen gis-gis. maintenant yow mi nga xam ne yaa nekk opposition yow yaa war a fexe ba ñi la voté loon non seulement nga téye leen pour ñu voté laat la mais nga fexe yokk ci ñeneen te ni nga ciy yokkee ñeneen mais doo ko yokk en passant du matin au soir di attaquer Ousmane Sonko te soo ko doon attaquer ci yoo xam ne nu ñu koy waxee sax sur sa politique ni muy gérer réew mi ak yu mel noonu que ni kii premier ministre bii kat bu ñu ko joxee majorité mën na représenter un danger parce que nii lay defee su boobaa Sénégal da la mën a déglu mais soo ko attaqué sur des choses qui n'ont absolument rien à voir avec une assemblée ou bien avec la politique mais dafay poser problème te day tax yow kii nga xam ne déjà moom il est populaire mu neex la mu naqare la quand tu regardes ses meetings tu sais que il est populaire mais yow bu fekkee da ngay meeting à côté et tout ton discours c'est parler de lui mais da nga koy may mu populaire ci côté yëpp on ne parle que de lui finalement loolu moo tax ngay am impression que ni mais dans cette campagne là il y a qu'une liste qui fait le tour du Sénégal et pourtant am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jéem di chercher les moyens les plus sûrs pour pouvoir se faire entendre. yaa ngi wax sànq kàddu yi nga xamante ne buy campagne da koy yëkkati moom Amadou Ba tant que gis nañ Ousmane Sonko dem na fële sa Joal Fadiouth. may nuyu waa Joal Fadiouth au passage yow si déclaration yi nga xamante ne wala discours yi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko yëkkati na ko yan nga si gën a jàpp. xam nga Ousmane Sonko man dama jàpp ne ça c'est comme les partis au pouvoir président bu bees lañ fal moom ces thèmes de campagne du jafe. Franchement il n'a pas besoin d'être un génie pour trouver les bons thèmes de campagne. Pourquoi? Parce que danaan simplement sénégalais yi yéen kat jox ngeen Bassirou Diomaye Faye def ko seen président bi ngeen ko falee ba léegi mi ngi jéem ci nangam ak nangam baax na wala baaxul sénégalais yi ñoo koy juger. Assemblée bi fi nekkoon jéem nañ leen proposer ay mbir ñu bañ na du fi am. loolu moo tax président tas ko léegi li ñu leen di ñaan mooy su fekkee ne bëgg ngeen ne président li mu leen dig mu def ko. par exemple la vision Sénégal 2050 jox leen ni majorité bu ñu accompagner. loolu rek mooy thème de campagne Ousmane Sonko. et loolu c'est pas compliqué man mii li may gàtt xam-xam sama réflexion soriwul soo ma waxoon may leen lii ci la ñuy campagne. Ousmane Sonko bu koy wax il entre maintenant dans les détails pour dire aux gens. La vision Sénégal 2050 gis ngeen ko pour ñu mën ko réaliser il faut ñu am majorité assemblée parce que am na yu ñu bëgg a soppi ci réew mi il faut mu assemblée boo xam ne day voter loi yi nga xam ne moom la président bëgg a soppi muy benn te loolu bu ko waxee Sénégal duñ ko mën a weddi parce que président bëggoon na ko assemblée bi fi nekkoon bañal ko benn ñaareel ba il leur dit réew mi kat am na ñoo xam ne dañoo sàcc ba bu ñu dee dox dañuy buubu ñooñu mënuñu leen a topp tant que amuñu une majorité à l'Assemblée. Les Sénégalais dañ naan waa Assemblée moom mooy justice wala dara. pour topp nit pourquoi Assemblée et Ousmane Sonko leur dit oui parce que Assemblée moo war a taxawal lii ñu tuddee haute cour de justice. parce que haute cour de justice moo mën a àtte ñi nga xam ne ñoo jël alal réew mi. mais loolu man mi nga xam ne sama njàng soriwul su ma ko déggee damay naan kii kat li muy wax yenu na maanaam. et loolu fa la opposition bi war a trouver le discours qui contre ce que Ousmane Sonko est en train de dire. mais su Ousmane Sonko waxee ne par exemple Safiatou gis nañ ci benn compte bancaire waa joo xam ne compte am na 1000 milliards. mais un opposant boo xam ne yow sa xel dina nàcc tuuti soo bëggee weddi loolu mu wax
mais doo toog naan 1000 milliards ci benn compte mënta nekk. doo toog parce que Idriss Seck mas na ko wax dafa nekkoon prison Walf Quotidien bind ne dañu retrouver 60 milliards ci benn compte am affaire yooyu quoi Idriss Seck bi mu génnee comme moom il a le sens de la réplique et tout mu ne 60 milliards compte boo ko def mu toj. c'est une façon imagée de dire que ni xaalis boobu dafa bari. tey Ousmane Sonko nous parle de 1000 milliards et les gens tout ce qu'ils trouvent comme réponse mooy non 1000 milliards kenn mënu ko denc ci compte. mais Safiatou c'est grave quoi. Safiatou yow sa téléphone bii. su ma la laajoon ne la Safiatou sa compte ma wax ko wala ma bañ ko wax publicité la de. ah ben waxal seen partenaire la de toutes les façons. ah d'accord su ma sa compte Wave. su ma Safiatou sa compte Wave ñaataa ci nekk. nga ne ma 200000. am nga 200000 wala amoo 200000. pour le moment non. non compte bi. compte bi. nga ne am na 200 disons sa compte 200000 mi ngi ci. supposons oui supposons. nga ne ma sama compte Wave 200000 moo ci nekk. am nga 200000. oui. mais yow su ma ne laa Safiatou dama bëgg léegi nga jox ma 100000 foofu nga toog tu me dis Moustapha yor ma 100000. pourquoi parce que yoroo 100000. yoo mën a compter teg ko sama loxo. et pourtant yow tu sais que tu es riche de 200000. parce que mi ngi sa compte. te compte boobu yow boo yëkkatee téléphone bi compte bi du tax téléphone bi diis. boo ci defoon 4 millions aussi téléphone bi du diis. da nga koy xool rek man mii fi ma toog nii su ma neexee léegi dugg sama compte bancaire. léegi su ma neexee ne nii dugg sama compte bancaire. xam ne sama compte bii lii moo ci am mënta sax jënd mbuum bu baax. mais su ma neexoon tey ma ne ma xool sama compte bi daan ne sama compte bi de am na nangam. ma ne Safiatou je te fais un chèque. ma bindal la chèque. ne la demal nga retirer. mais soo demee banque di retirer boo ñëwee jox ko caissière bi ne ci caisse gi ne ko damay retirer nangam. jox ko chèque bi. mu laaj la sa carte d'identité nga jox ko tu penses que caissière boobu day dem dugg ci benn néeg bu ñu tuddee compte Moustapha mu tijji ko jël fa 2 millions ñëw génne jox la. amul. day xool simplement xam ne compte bi alimenté nañ ko am na 2 millions mu jël 2 millions jox la noonu la banque di doxee. d'accord. tey jii nii il faut arrêter de penser que ni buñ nee am na compte bu am 1 milliard da ngay dem ci compte boobu fekk fa benn pantre bu toll nii ñu wàññi 2 milliards dugal ko ci biir loolu amul. sauf exception ci yenn banques yi nga xam ne dañ fay garder de l'argent et tout. c'est pas pour rien d'ailleurs que les banques ñuy ñëw di alimenter seen gap yeeg yu demee noonu. pourquoi parce que la banque fañ ko tabax nii mu nekk fa c'est comme agence bu nekk fii wala feneen c'est pas un endroit pour garder de l'argent. Non. D'accord. Donc la meilleure réponse n'est pas de dire 1000 milliards xajul ci compte parce que boo fa demee wàññi ko nangam ci biir lay nekk ak noonu non. tey jii nii y a des gens qui sont riches à milliards. lenn rek la ñuy jàpp mooy bu ñu xoolee seen compte gis ne nangam ak ci nangam et d'ailleurs yenn saa yi nit pirater compte pirater sa compte jël la fa nekk yëpp dem yoonam. mais kooku ñëwul di wàññi di jël la. déedéet. non. donc il faut faire attention à ça. D'accord. Je dis encore une fois nag je dis pas que li Ousmane Sonko wax am na wala amul. je n'en sais rien du tout. parce que Ousmane Sonko waxul ban compte la waxul ban banque la waxul dara daf ne rek am na compte bu ñu trouvé nangam ak nangam il n'est pas entré dans le détail donc man du ma dëggal li mu wax du ma ko weddi mais je dis simplement que la meilleure façon weddi ko c'est pas de dire. non 1000 milliards kenn mënu ko denc ci compte. non ñu bàyyi la nga tàggatoo mu mel ni leer na. waxtu bi jeex na waaw ma fàttali rek déjà le thème muy législative démarrage dans la violence Ousmane Sonko qui déroule et l'opposition qui se cherche encore mu nekkoon thème bi nga xamante ne moom moo nekkoon thème mu live de Moustapha ngeen koy am tous les mardis à 15h dafa mel ni moom instant bi waxtu bi dafa naaw si moom. waaw tey kay waxtu bi dafa maa bett. de toute façon Safiatou xam naa ne semaines yi ñu ñëw lu campagne bi gën a dem dina ci gën a waxtaan. mais man li ma gëm mooy xaw ma kuy am majorité wala déet. Vraiment je n'en sais rien. mais li ma yaakaar pour l'intérêt de la démocratie au Sénégal mooy il faut que ñu am une opposition boo xam ne dafay am une bonne représentation à l'Assemblée. réew yu bari noonu la def c'est pas pour rien que boo demee ci yenn réew yi même yenn commissions yi dañ koy jël jox ko l'opposition. parce que opposition dafa am solo ci réew. pour man ce serait vraiment lu doy waar ñu am assemblée boo xam ne daanaka ñëpp Pastef la ñuy bokk.
pour man c'est pas le plus important mooy mën nga am une majorité pour gouverner tranquillement mais opposition am une représentativité à l'Assemblée boo xam ne dina mën également di impacter ci nga xam ne noonu la Assemblée biy doxee. surtout nag ñu dem fa parce que ñu bëri ñu ngi dem boor boobee ñu leen. waaw loolu waroon nañ ci wax malheureusement on n'a pas le temps. on n'a pas le temps maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. ma leen di sant également yéen internautes yu groupe Walfadjri di sant ki nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo jàppoon si technique bi ba mu yemb di Baron ak équipe am ñu leen di jox dig daje beneen mardi si beneen thème également ñu nar waxtaanee ko ak kii di Moustapha Diop. seen patron tuddul Sidy Lamine Niass tuddul keneen c'est le peuple sénégalais, c'est lui qui vous paie mooy ki leen di jëmale kanam. Walfadjri, la voix des sans voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais kon nag bu ngeen bañee seen askan yeb leen lépp lu ngeen fi amee billahi Sidy Lamine joxu leen ko wallahi Sidy Lamine joxu leen ko. seen patron tuddul Sidy Lamine Niass tuddul keneen c'est le peuple sénégalais, c'est lui qui vous paie mooy ki leen di jëmale kanam. Walfadjri, la voix des sans voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais kon nag bu ngeen bañee seen askan yeb leen lépp lu ngeen fi amee billahi Sidy Lamine joxu leen ko wallahi Sidy Lamine joxu leen ko. dafa nekk loolu kese moo ci nekk te bu ñu duggee ci biir waxtaan bi dinañ la gën a expliquer ba mu gën a leer mais ñuy fàttali leen ñoom état bi su ma nee état bi APIX mi ko fi nekkal laay wax bi ñu defee seeni njombe ba dem li ñuy théoriser